tey jii ngeen di gis ni bi mooy suñu 3e jour. bu ñu def aide sociale yi semaine bi passé séddale nañ fi 25 tonnes bis ni tey jii nii ñu séddalewaat fi 30 tonnes Saliou Samb conseiller maire conseil départemental yàlla dogal na ni moom it bokk na ci cër yi nga xamante ni moom lañ ko cërale ngir département bi jox nañ ko 3 tonnes ceeb ak li nga xamante ni mooy li muy ànd ak ci eau de javel ak madar ki nga xam ne mooy préfet fa la ñuy waaj ñi dem aussi la même chose yàlla dogal na tamit ni cubu lii commencé wu ko tey heure bi daaw yaakaar naa ne def nañ ko ba rey lu tolloog juróom-ñaari gëléem ak fukki nag ak juróom boole ko ak lii nii def ko ay chasse joxe ko mbokki taalibe yi lii nag dafa nekk loo xamante ne ni yàgg na ci ndax chaque koor day def boutique bi muy def mooy bu ñii di jaayee fukk muy jaayee ñaar dërëm nee na moom askan wi moo ko ñor lii muy def nii wutu ci alal ndax bu ci doon wut alal yaakaar naa ni du dajale mbooloo mi fii yëpp oto yi sax moo leen di fay si xaalisam ni leen dem leen ngeen yóbbul nit ñi silmaxa yi maa leen di fay te ku ne xam na ni crise alimentaire dafa am moom mu jël ci moyen boppam ni day dimbali gouvernement bi jàppale ko ngir wàññil ko yenn situation yi kon ki def loolu amuñu aussi lu dul sant ko mais crise bi moom yëg na ko ci boppam yëg ko ci yaramam moo tax mu fas yéene ànd ak askanu Sénégal ak président ak képp koo xamante ne nii jullitu réew mi nga muy imam ak kum mënti doon ak tarixa boo mënti ne ak diine joo mënti ne ngeen ñëw ñu bokk lii nga xamante ne nii Thioub moo ko def ngir askanu Mbour askanu Sénégal bu nu jógee fii danoo war a dem Aynoumane lu mel nii lan fa war a def bu nu jógee fii aussi war nañoo dem fu ñuy wax Touba genn gi war nañ fa dem aussi fépp fu kilifa diina nekk dinañ fa teg suñu tànk lii ñu def fii dinañ ko fa def. tey 30 tonnes nañ indi bee passé indi woon nañ 25 tonnes kon ça veut dire boo ko boolee day 55 tonnes yoo xamante ne nii diiru 2 semaines séddale na ko ci askan wi.